asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki murid yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ndokkeel su ngeen gisee nag ma tëb bokki jullit yi ñëw ci bokki murid yi maanaam ak murid daa kawe ak njulit ndax kenn du taseeg benn murid boo xam ne jaarul ci ak njulit soo ko def murid te léeg-léeg sax nga ask ndeysaan ko ñu tudde ab julit te mëntu am murid kon ak murid day li gën a foor fa yàlla murid a gën jullit moo tax ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax di ànd ak yéen di sant suñu borom mi nu def ay murid di sant Sëriñ Tuubaa mi nangu nu doon murid di sant Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina mi ñu jàngal ak murid mu mel ne bis bu rëy bu màgg bu tedd bi ngeen di waajal muy gàttandu bisub Sëriñ Tuubaa bi ñu ngi leen ci ndokkeel ci di leen ci soññi tey wax ne bis bi bu ko kenn cof ren nañ ko téye ak suñu fukki loxo ak juróom te gën koo réyal te gën koo màggal te xam ne defaluñu Sëriñ Tuubaa lu gën a kawe lool yi li màggal di rëy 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 di neex neex sëriñ bi waajal màggal la ko dàqal Sëriñ Tuubaa ndax kii màggal moom daa amatul pexe màggal rek fi sës waaye kii waajal màggal nag kooko neex Sëriñ Tuubaa ndax kooku moom xam na ni bu màggal ñëwee dana ko def te nag lii ci waajtaayu màggal la bokk kon ñu ngi leen ciy soññ bu baax a baax di ñaan ngeen tas ci tawféexi sëriñ bi di leen gën a soññ rek ñu jëm ci sëriñ bi li gën ci ab murit nag mooy bayliku ci sa digg ak Sëriñ Tuubaa bayliku mooy lan mooy bañ a jéem dara waa day mel ni ma wax rek mooy li gën ci ab murit daal mooy bayliku bàyyi sa bopp ak sëriñ bi te sëriñ Muntaxa mii di Sëriñ Tuubaa jàngale na ko ndax daa waxoon ne sama kilifa dama koy bàyyi ak boppam bàyyi ko ak sama bopp li gën ci ab murit nag mooy bàyyi sa bopp ak Sëriñ Tuubaa te bàyyi Sëriñ Tuubaa ak boppam ab murit du bëgg lu dul bëgguk Sëriñ Tuubaa du bañ lu dul bañuk Sëriñ Tuubaa maanaam du amuk tànn du bëgg dara du bañ dara li muy bëgg daal mooy li sëñ bi bëgg li muy bañ mooy lu naqari sëriñ bi ndax ak bëgg mooy li gën a cher mooy li gën a rëy soo xasee nag xam ne bëgg mooy li gën a rëy ci gën a foor ci gën a cher te it moom la yàlla bëgg ci ab jaamam moom la ab yonent bëgg moom la sëriñ bi bëgg wolof daa wax ne jinne su bëggee daxaar ku yéeg da nga war a daanu moo tax bëgg moom bu ma sañoon dañ koy dencal Sëriñ Tuubaa du ñu bëgg ndey du ñu bëgg baay du ñu bëgg doom du ñu bëgg soxna du ñu bëgg alal du ñu bëgg àdduna du ñu bëgg wér du ñu bëgg gudd fan genn bëgg la ñuy am mooy bëgg Sëriñ Tuubaa na ci biiram rek yooyu yëpp nag lu ñu ci Sëriñ Tuubaa tànnal ñu jël lu ñu ci sëriñ bi tànnal ñu jël bu ñu sëriñ bi tànnalee ay waajur ñu jël bu ñu tànnalee ay soxna ñu jël bu ñu tànnalee ay doom ñu jël bu ñu tànnalee wërsëg ñu jël lu mu ñu tànnal ñu jël waaye bëgg moom nañ ko def muy benn ñu jox ko sëriñ bi te Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina jàngale na ko lu ab jaam di am ci kaw suuf bëgg Sëriñ Tuubaa go yokkoo ko gën ndax keroog bi ko sëriñ bi wooyee woo ñi ñuy wax ne ay moromam lañ kenn ku ne mu ne la sa borom nee na nga wax li nga bëgg ma defal la ko bi mu yegsee Cheikh Ibra Fall def ne neel sa borom man Ibra Fall genn bëgg laa am sëriñ bi ne ko mooy gan muy mooy di la gën a bëgg yow neel sa borom sama bëgg gi ma lay bëgg ne dolli ko saa su ne saa bu ak nooyu jógee ci man dem buy dellu si ne àndaale bëgg Sëriñ Tuubaa gu yees Cheikh Ibra Fall genn càkkutéef la am kon te Cheikh Ibra Fall la gën a yeewu ñëpp ci yàlla moo gën a yeewu ñëpp ci rasulullahi moo gën a yeewu ñëpp ci sëriñ bi kon lam tànn ci sëriñ bi loolaa gën mooy nenu gën a bëgg Sëriñ Tuubaa te ak bëgg nag ni ma koy faral di waxee day mel ni ku jënd sa xar mu ndaw baa nga jënd say cuuj maanaam lay tax nga am kóoy baa nga am séq yu mag mooy yar bu baax tey di ko toppatoo ak bëgg dañ koy yar dañ koy toppatoo dañ koy yafal ba mu xëy mën a ub làmp nan bëgg Sëriñ Tuubaa ca di ko yafal waaw ak bëgg day màggat ak bëgg day yooy ak bëgg day dem ba dee bu ko borom toppatoowul waaye ak bëgg mën nay màgg ba ub làmb nag mooy am ngërëmal Sëriñ Tuubaa la gën a màgg te ci biir bëgg lañ koy jële kon yàlla nañ Sëriñ Tuubaa gën a dimbale ci ñu gën di ko bëgg te bëgg di gën di dolli ko waaw ci zahir ak ci baatin nam ko defaloon Cheikh Ibra Fall rek nooy gu dem buy dellu si indaale bëgg Sëriñ Tuubaa gu yees gu gàcceel gi fi nekkoon waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu